mboolem lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen jaajëfal ñuy wéyal suñu waxtaan yi am solo yi ñu baaxoo di def ci ngoonu koor gi tey ñaar fukki fan ak ñett ci weeru koor gi 23e partie ñuy wéyal waxtaan yar ak i teggin comme niñ ko miinee ci fan yi jàll di ci ànd ak sëriñ Ahmadou Diaw Xasaayid sëriñ Modou Diaw bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax a baax di leen ndokkeel bu baax a baax ak di leen jaajëfal ci ànd lu weeg topp ñu mel ni kon dañuy wéyal waxtaan yi rek ci téereb Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne mooy Nahju Qadaa'il Haaji ñu wéyalee rek ci wàllum teggin sëriñ bi di ñu jàngal maanaam ni ñu war a doxee ni ñu war a waxee yépp rek sëriñ bi jàngal nañu ko ci biir ba léegi sëriñ bi di ñu jàng wala tusahib in aradta somba saa safaan aw asadin arohba waaw in aradta nem namu nga sombatan àndaale nee na wala tusahibul àndaale saa safaan ku di borom maanaam dese aw asadin wala borom kiñaan aw rahba wala borom xemmanteef waaw nee na daal même bu ñu koo àndal daal ñett ñi moom nooy leen bàyyi fële moom waaw mooy koo xam ni borom dese la ak borom kiñaan ak borom xemmanteef waaw yooyu moom benn la ci baaxul waaw moo tax daal nee na bu dee da ngay sàkk koo àndal rek ñii moom koo xam ni lii daal mu ngi ci moom na nga ko tegg fële te xam ne kooku matul àndal wala tujaalis xayra man bii tusaat diinan wa xaqlan abadan tanal murad waaw wala tujaalis te bul jékkiwaale xayra man kurut kaa xam ni tusaat bi nga dolli ko bii ci moom diinan diine wa xaqlan ak xel abadan faw tanal kon nga am murad na mel waaw mais daal bu dee moom nee bu jékkiwaale mukk koo xam ni doo dolli ko ci moom li nga xam ne mooy sa diine wala xel waaw ndax nee na koo xam ne nag moom boo jékkiwaale moom yii moom doo ko amee ci moom boo ko jot di jékkiwaale moom ba léegi rek day dugg ci ñim lay àndaloo nga xam ni ki nga war a àndal moom fii ak yaa ngi ànd ak moom maanaam yii ma wax moom doo ci xamante gi moom mukk rek waaw ba tax na moom daal xam na ni loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax fa axbaru bi anna man mar'u ala diini xalili hadiisan muxila waaw fa axbaru xibaar nañ bi anna man mar'u ci naka tem si ala diini xalili nekk na ci diine xaritam hadiisan mu muy am hadiis muxila ba poxalis ma waaw mais kenn ku si nekk daal ki ngay àndal moom nam mel rek yow noonu ngay mel bu fekkee ni koo xam ni ku bëgg diineem la kuy contrôler diineem la ba noppi farlu lool waaw nee na kooku moom bu dee moom ngay àndal bu yàggee yow boo mel woon noonu sax bu yàggee di nga mel ni moom di nga mel ni moom moo tax mu lay tànnloo koo xam ni mooy ki jar àndal waaw loolu kon day mel ni buñ ko xoolee rek duñ ko gis kenn ku si nekk am na sa xarit boo xam ni boo àndee moom yëg nga ni maanaam yaa ngi dolli ko ci moom bu dee ku baax la yaa ngi dolli ko ci moom ci ay jikko yoo xam ne nekkul woon ci moom ci yow nga gis koo xam ne tamit moom tubaarkàlla am na jikko yu baax yu mu làmboo woon waaye am na ñu doon fréquenté la jikko yooyu day dindee ko benn par benn ba day mujj mel ni ñoom wala mu gën leen yées kon ab àndandoo daa jar tànn daa jar segg bu baax a baax a baax mu mel ni kon loolu la ñuy indiloon mbokk yi dañ leen jox dig daje rek incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.